dama fen la. junj doy na borom xel xale yi franchement. dama ne junj doy na borom xel. idiot on a été ñun fou man je suis le premier fou toujours ma ko. wax feeñ dem rek pourtant almahdi yu bàyyi mu ngi laaj nee na xanaa maître dafa voyagé maa ngi ko naan sax ndax duñ fa yónnee ay mbokkam xool ndax xaruwul maamu voyagé malheureusement apparemment non. Djibril Ndiaye ne woon na ma il ne faut pas perdre ton temps à parler de Diouf ko Jadine tu mérites mieux ce larbin est à vomir te muy dëgg nag Djibril waaye li ñu naan mag mat naa bàyyi cim réew ma yàgga laaj ban mag dem naa nag ba xam ni ñaar ñii ñëpp am njariñ mag bi ragal yàlla di dox ci lu baax te di ko wax ak mag mi waat ci alxuraan ñeme yàlla du dox ci lu baax du ko wax waaw ñoom ñaar ñëpp ay exemple lañu kii moo lay won naka la nit ku baax war a mel ba ñu mën koo roy ki ci des moo lay won boo bañee torox naka ngay moytoo dundee man personnellement damay ñaan yàlla teel a jóge ci dunya su ma naree dund ba doon yenn xeetu mag yi tonton maître nag mu ngi wax waxu reporter ay élection encore lenn laa ci am di ko ñaan yàlla sunu borom ci barkeb weeru koor bii ak képp ku mu mënti doon ci kaw suuf nga am yéene tasati yaakaaru askan bi balaa sax nga koy xalaat ba koy jëfee yàlla na la yàlla toroxal ci kàttanam gu mat googu àddina teg ci bët yàlla nañu ko yàlla dimbalee ci barkeb weeru koor gii élection rek dañoo bëgg soppi suñu réew bu dee yaa ngi may doore seetaan dalal ak jàmm ci Jadine TV bu leen fàtte di aimer vidéo bi seen taxawaay am na solo te bu leen fàtte abonné ñi agsi ci chaîne bi bërki démb ak tey bari na lool macha allah maa ngi leen di dalal jàmm bindal leen ma ci commentaire yi Jadine ci la bokk ma xàmme leen. yéen est-ce que yéen a ngi imaginer gutta gi ngeen bëgg a dugal ci réew mi bu lii jàllee yoon moo neex. est-ce que lii dina jàll. raay bi train bu jaar ci raay ñu dugg ci oto bi dañuy ci train bi seen xel day dal bu ñu tegalee yëpp ci yoon. le peuple veut aller aux élections. mais dans n'importe quelle condition quand même. donc condition yi moom donte ku nekk gis na ne am na ay sooxe mais dem élection fi mu ne moom la réew mi bëgg. ñu jaar ci leneen mais le 2 juin bi bu ñu bàyyi woon li ñu def bu ñu demee ci mais arrêter processus bi nii c'est vouloir arrêter la mer avec ses bras. bu ñu demee 2 juin sunu naat. ni ko Thiandoum waxee nii la amee peuple bi moo bëgg dem élection wallaay Azim peuple bi dafa doyal sëkk nag ak barke moo tax des fois il me fait rire dëgg la daf ñuy reetaanloo di dindi stress. mais des fois vraiment on en a juste marre le seul problème pour ñoom ak élection yi mooy le peuple réclame Sonko te bu fa yemoon sax nag mu neex ñi ko newoon par force doo bokk ñoo ko ne tey par force da nga war a bokk ñoom ñoo koy saraxu tey naan ko Sonko yow it arrête waaye dañoo doon foo ak yow rek ngay gedd ñëwal waaye kaay bokk waaye yaa xayti bu ñu bàyyeeg jomaay bàyyi li ngay def bul seetaan gàcce bu ni toll suñu kaw waaye mais Sonko ne leen wala sax askan bi ne leen soxlaatuñu Sonko sax nag ndax Sonko mooy jomaay jomaay mooy Sonko ñun lenn lañu bëgg da ngeen foogoon ni koor dina tere ñu voté xëdd voté ndogu jubilé lii la askan bi bëgg. 44000 yi ma demandé dugal naa 55570 en marge de 11100 fukki junni ak benn yu ma laal jaajul ak juróomi téeméer ak juróom-ñaar. waaw léegi lan moo tax kon ñi ñëw après yow. man maa invité bi Ablaye doon lu ma nangu Ablaye yaa doon jàngat maay toog non. waaw dama lay relancer. tu vas pas parler plus que moi. vas-y après je pose ma question. vas-y ma bàyyi ma expliquer. vas-y allez-y Abdoulaye c'est bon Nata. damay répéter ak c'est bon maître vas-y. waaw maître allez-y maître. dama ni man j'ai déposé 55570 barke alxuraan. bref comme d'habitude maître comme cassette day rembobiner rek chaque année benn affaire lay jàpp di ko wax di ko répéter la chanson on la connaît lii moo tax fépp fu mu toog dina fa mujjee xuloo bu leen fàtte def lii Djibril Gueye wax aimé leen vidéo bi nee na ngeen aimé ko aimé leen ko nee na partagé aimé dëgg la ni lii moo mën a jëmale liggéey bi kanam maa ngi nuyu tamit di ziar Fallou Sow nee na vraiment moo ngi gis boppam ci chaîne bi nee na chaque jour dina dugg bu neexee yàlla gëm naa ni kon vidéo du ko raw Fallou maa ngi lay ziar Khadim Faye nee na ci laa bokk mais tu ne me remercies pas Khadim tey moom dama lay jaaraamal jaajëf am nga jaaraama maam jaara tiin sunu yaay la sama doomu baay bii di Modou Diop moo lay may bii dédicace Gérard Diom depuis Congo Brazzaville moom de wax dëgg yàlla dafa mujjee gedd waaye maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu bu baax du ma fàtte nag tamit sama frère
sama xarit Abdoulaye Seydi mooy may dédicace sunu yaay maam Alseni Ndiaye Abdoulaye Seydi nag dafa nekk koo xam ne ku jara xam la chaîne moo nekk nii ngeen di gis man personnellement dafa nekk koo xam ni daf maa motiver yokk ma doole dem leen ngeen xool chaîne am ak lépp lu muy def wallaay Azim ku ko seetaan dina la yokk motivation mon ami mon frère Abdoulaye Seydi maa ngi lay ziar pour ñi nga xam ne nag bëgg nañoo jokkoo ak man ñu bari dañ may laaj samay numéro ci commentaire yi sama numéro moo ngi fépp ci chaîne bi boo leen xoolee ci description bi di ngeen ko gis boo leen duggee ci page chaîne bi ci boppam tamit di ngeen ko gis ci bannière bi waaye n'empêche numéro baa ngi nii pour képp koo xam ne bëgg nga ñu jokkoo ci WhatsApp. waaw léegi xam nga déjà yaa ngi naan 8 njëkk yi normalement waruñu am doublon. te man rek am naa 8700 doublon. waa léegi kon daanu nga foofu. non pas besoin de s'énerver. Non mais arrête aussi de faire ton arrête un peu. Abdoulaye amul doublon te ba doublon ma daan de crier d'après sur la table quand même. Mais on dialogue. Il y a pas besoin de s'énerver. Dama lay relancer. mais non booy jàngal kenn du la dagg. Oui mais si on a le droit de dagg mais dañuy tout le temps mais dañu discuter waaye jarul énervé. Abdoulaye s'il te plaît. Non, c'est bon, ok, on le laisse continuer. Vas-y, si vous voulez que c'est lui notre invité. C'est bon, je suis compris. C'est bon. Je t'en prie. bu dee may septième. Après maître boo paree da nga koy bàyyi mu laaj tamit maître. S'il vous plaît. Mais Le tout dans le calme. Non, c'est pas comme ça que ça marche. On dialogue, on perd du temps. C'est volontaire. C'est pas vrai ça. Franchement, maître, c'est pas normal ce que vous faites. Non, mais franchement, c'est nul ce que vous faites. Franchement. Il y a nul. Non, mais vas-y. Non, mais maître, xamante nañu xam nga yow li ngay jàngale yow xamante nañu yow oui ma Abdoulaye s'il te plaît Vieux Diouf s'il te plaît merci de mettre le générique Vieux Diouf s'il te plaît 2 secondes Vieux merci de mettre le générique merci beaucoup voilà on va se calmer lu ni mel moom tàmm nañ ko ci maître xuloo bi ak xiiroo bi ak ŋaayoo bi quand c'est pas la comédie lii tàmm nañ ko c'est dommage nag ndax bu yemoon ci comédie rek sax mu neex mais lu ni mel day ñàkkal gëdd mag waaye yàlla baax na lii yëpp léegi mu jeex ci kàttanu yàlla 2021 ba tey moo gënoon a metti fuuf te loolu yëpp taxul benn yoon ñoom li ñu bëggoon am yàlla la ñuy xëccool. dama fen la. merci Cheikh Baye ma wax dama ne wii du njëkk yi am mënu am doublon. mais du ma mën a wax bu la mag fat. allez-y wax selalal wax ji ay mag fi ne nga naan leen ma fat ay safaru xale yi franchement dama ne junju doy na borom xel man 7e laa woon mu ne 8 yi xam nga lu tax ma choisir 8 mënuñoo am doublon. Abdoulaye Cissé nag bul tooñ xale yi bari na tey lu magum jëmm di def te ndaw yi tey rus nañ koo def xale yu ndaw yi sax léegi dañoo am valeur. élection yi il faut ñu reprendre ko ça mënul ñàkk parce que ku mel ni man. reprendre élection yi tamit nag. à 0 ñu dem ko ba ñu changer parrainage bi seen yeneen conditions su mun a da d'autres conditions ñu xool ñu def élection yoo xam ne soit ñu yokk caution bi. soit ñu seet le peuple sénégalais veut aller aux élections de moralité affaire bi jeex enquête de moralité ensuite xool est-ce que kii am na jaar-jaar parce que réew aussi ko jox n'importe qui par exemple bu ñu Bassirou Diomaye xam nga waxatoo droit Bassirou Diomaye da am 5% ñu gëm Bassirou Diomaye du dara waxatoo droit dañ ko duma nga li ngay wax nii dañ ko duma ñaga ñaaw sellalal wax ji jigéen ko duma mag nga sellalal wax ji Bassirou Diomaye jaay si jaay un produit périmé un produit inconnu kenn xamu ko kenn doo koy wote s'il vous plaît pas de propagande malsaine pas de jugement de valeur non plus Abdoulaye pas de jugement de valeur non plus Abdoulaye pose ta question te saagawuñu kenn Sonko daa bëgg a dàq Bassirou Diomaye bokk wallaay Azim li yëpp tàmm nañ ko li yàlla setal ku ko jéem a tilimal yaay mujjee dand maître nee na Bassirou Diomaye kenn xamu ko te pourtant sax dëgg la nag waaye ñoom ñoo tax ñëpp xam Bassirou Diomaye Faye seen erreur politique moo tax tey ñëpp xam kuy Bassirou Diomaye Faye jéem a toroxal Sonko xañ askan bi bëgg-bëggam lii de moo tax tey Diomaye jéggi lépp ñu ni Diomaye mooy Sonko léegi nag jéem ko décrédibiliser moo leen dese te plus ngeen di jéem plus ñu koy xam. même ñoom Sonko bëggul élection yi jàll te daa bëgg a bokk ëllëg bëggul affaire Adama Barrow bi am fi Sénégal moo da koo ragal. ñoom Sonko mooy Tidiane vas-y pose ta question. non loolu ay affaire politique la Sonko deful Sonko xam ne waa ji bu faloo mën na ko trahir te mooy nekk chef am même bu dee ay vice président lay wax bu bëgg a nax nit ñi moom mooy nekk le vrai président mooy nekk patron Sonko ku ko xam ak ñu fiéré
mu nekk ci ginnaaw Diomaye xam ngeen loolu xalaatu ko sax. lii moo lay wan ni ñoom xamuñu Sonko bu ñu ko xamoon duñ ko sàgganee ba tey ñu naan Diomaye président man de xaw ma Sonko personnellement waaye mën naa waat ci ni ma yëgee nit ki mën naa waat ni doon président de la république ak doon jaaykatu këriñ la yemale képp intéressé wu ko réew mi moo ko ñor bokkul ak ku pouvoir képp ñor ba tax ay trahison lu nekk nga koy gis ci ñoom loolu mooy politique paléolithique ñoom mënuñu gëm ni nit pouvoir mën na laa bañ a intéressé mënuñ gëm ni nit mën ngaa am dëggi-dëggi pas-pasu liggéeyal sa askan mënuñ sax gëm ni ndaw tey mën na toog biir néegam wax li muy wax doomu aadama toog ba États-Unis di ko dégg jamono daf leen raw bu dee Diomaye nag moo gën a jub Sonko du samay kàddu ay kàddu Sonko la li Babacar Ndiaye wax preuve la ci waa ji bu ñu ko dénkee nguur lépp dina tegu ci yoon Sonko bu dee 10 Diomaye 100 la sunu borom mooy doxalee nii nëbb jëmm fësal mbubb dof ya jël mbubb ba sànni kaso foog ñu jàpp nañ lépp. fi ñuy waxtaanee ñu oomo daal di ne ma am na benn colis bu ñëw sa tur moo ci nekk ak turu Bassirou Diomaye ñu dugal colis bi mu nekk ay meew yu bëri ay meew ay sukkar affaire yu bëree bëri ñu dem ci néegam mu ne ma séddale ko ma ne ko d'accord automatiquement rek ma commencé woo jeunes yi fa nekkoon détenu politique yi ne leen kaa ñu séddoo Bassirou Diomaye xool ma ne ma Babacar ma ko naam mu ne ma taxawal ma ne ko lu xew mu ne ma taxawal looy def nii ma ko damay séddale mu ne ma taxawal ma taxaw Bassirou Diomaye dem jël bic ak feuille rëdd benn tableau ne ma tekkil mbuus yëpp ma tekki ne ko pour lan la mun na ma notel ma article bu ci nekk ñaata lañ ci am nga remplir tableau yi ba mu fees dell ma ne ko bas lii su ma ko naxee def fi la ñuy fanaan mun na ma def ko ma jël sama temps di bind pendant 1 heure de temps may noté ndax dafa bari woon ma pare mu ne ma ñaata détenu politique ñoo fi ne ma wax ko mu ma néeg bu nekk ñaata la am ma wax ko mu ne ma bindal ma bind mu ne ma kaa ñu def la division de façon proportionnelle selon nombre bu nekk ci néeg yi ñu def ñu pare mu ne ma xam lu waral coono bi yëpp mu ne ko lu ko waral mu ne ma gëm naa ni bés bu ñu génnee on doit être en mesure wax ñi dugaloon lii lañ ñu dugaloon naka lañ ko séddoowee te pour ñu mën leen wax lii naka lañ ko séddoowee dañ ko war a bind mu leer am traçabilité mu jaar ci yoon désormais lépp lu fi ñëw comme colis boo koy séddale def ko comme ni mu ko defee soo paree jël feuille bi nga rangé ko bu ñuy génn ñu génn wàllu dossier boobu noonu képp ku fi mës a dugal colis ñu jébal ko ne ko li nga ñu joxoon kat nii lañ ko séddalee jub weesuwul loolu. d'accord xam naa ni di ngeen ma ni non Diomaye dafa xamoon ni waa ji njaayeen la donc c'est sûr bàyyi ko ak lekk wóorul dëgg la mais yemul foofu dafa doon exemple bu ndaw rek li ma daan wax naan ki dugal Sonko kaso moo ko dugal palais li Diomaye def ci biir kaso noonu dayo bu ndaw la par rapport ak réewum lëmb waaye nii képp la ñuy jiitee ay doomu aadama fexe ba lii yàlla maye ku nekk jot ci sa wàll njiit lii képp lay jëriñ kii ku ko dénk réew tamit nii képp la koy yoree te bés bu mandaawam jeexee dërëm bu nekk dina la mën a wax fa mu jaar en tout cas daal moo ngi noonu il fallait que tey ñu ñëwaat ci maître rek ndax exemple la bu ñu war a moytu ndaw bu nekk war ngaa ñaan gudd fan ak wér waaye nag dund ci ragal yàlla ba bés boo nekkee mag doon référence depuis 2021 nag yàlla wan nañu virus yi nekk ci réew mi yépp xamal nañu nitu dëgg ak nitu safaan mu des nag kon ci ñun balaa dara dem jëli suñuy carte daas fanaanal bu bés baa amul xëdd tëddaat xëdd julli voté ji dog julli ndogu jubilé ji képp ku ñu nar a xañ lii yal na la yàlla def ni mu def Firawna ndax lii la taarix di wax Firawna ba mu demee ba xam ni mënulul dara Musaa mii mujjee na ko sax nangoo bàyyi mu dem ak askan bi waaye dafa toog rek xol ba laajaat mu toppati ci ndekete yoo dafa répondre rek mënul woon ñàkk toppaat Moussa à bon entendeur salaam